Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'u ila dzikrillahi wa dzarul bai'ah dzalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi nga xamne yeen ñuy top fi ci Sibosor TV HD ñu ngi am mbekté ak contenté di and ak yeen ci and bi gën and ak ñun. Ma sha Allah di len wax na rek tay nak ñu ngi fi fasiyene and ak yeen ci émission bi di salatul jumaa di salatul jumaa ti émission ba émission la bo xamne insha Allah taala da nañu fexé bép jumaa bo xamne yaangi ci gox bi rek rawtene yaangi fi ci bir Sibosor insha Allah taala da nañu fa tew jël jumaa ji li nga xamne mom la salatul jumaa di doxé lu aji ci walu bayan bek noddi yek li nga xamne mom moy khutbe ge ak julli ge yep insha Allah taala buñu paré dañu and ak wa jumaa ji ak commission jumaa ji waxtaan ni jumaa ji di doxé inshallah taala tay nak ñu ngi fi ni ci Sibosor ci quartier buñu wax Seko mën nañ ko tuddé grande mosquée de Sibosor inshallah taala dinañ fi tew jël li nga xamné mom moy jullik jumaa gi ak li nga xamné mo ci aju comme nañ ko juñé kon di len wax rek ma sha Allah ñu bokku abonné ci chaîne bi di Sibosor TV HD ak du bokku di partager vidéo ya kon bu ko défé inshallah taala ñu tew lu jumaa ji inshallah ñu and ak yeen inshallah الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدي ومولاي محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين بوك جولي نيغا نابا ني سانت يالا جولي تي نانتو بي صلى الله عليه وسلم ñingi nuyo ci ñoom l'islam bi gëna sedd di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di ziaré ñep di balu ñep haq di ñaan yalla mu jéggal ñu suñu bakkar fulal ñu suñu tiyabo boole ñu ci ñinga xamne ñoy duggal janna bila hisabin wala azab delu wat di ziaré nit ñi ci besu aljuma bu tedd bi ak barab bu sel bi ak jaamu yalla yu sel yi ak mbollem xetu jaamu yalla yi fi jaamu yeb yalla ñuko yalla nangul te fulal ñuko e ñi delu si wat rek ci weyel ndigalu yalla yalla dafa am ay mbir yo xamne daf ñuko tegal ci sharia dal di ko tudde sha'airullah dal di na nak sha'airullah yoyu ku ko magal mandar gala ci mandar gay xol bu set xol bu sel lolo tax yalla wax ne dalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub ene kep ko xamne yaangi magal mandar gay yalla yi manam devis yi nga xamne mom la yalla tek comme sharia neena lolo da fay wone na sa xol sel na waye xol bu ragal yalla la bokuna ci sha'airullah yoyu xetu jaamu yalla yi ñi def ak yi nga xamne ño nek ci yenn barab yi nga xamne special comme lu melni kaaba ga comme lu melni quds baytul maqdis waye bokuna ci kaddu yalla yi alquran waye bokuna ci nodd nodd nga xamne daraja ju reey la am ci l'islam nodd katit daraja ju reey la am ci l'islam waaw noddu kat ci bopam kaddom fu mu yegg rek bu yowmal qiyamah non lañ koy natte jox ko ci ay yiw ay tiyabo duggal ko aljanna motax borom xam xam yi dañuy wuté digënté nek imam ak nek noddu kat ban mo ci ëpp ngeenel ñi ñoddi jëm fi ñi ñoddi jëm fi kon doola daf lay xamal na noddu daraja ju mag la am ci l'islam tammi ngi bokku ci sha'airullah yi nga xamne yalla neena ku koy def min taqwal qulub waaw mi ngi bokku ci divisu al divisu manam diine yi mom nodd depuis ci l'islam bamuy doora tambali ba legi ben sahabi buñ dan tuddé abdullah ibn zayd mo teud gënt gis nga nodd ci gënt la jugé ko gënt mom nek na mbir mo xamne bo special la waye manam lu jara faram faccira nak manam duñ ne gënt rek nit ki japp gënt yep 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 rek bëgg ci basé wu sa dund koku benen wax la waye gënt amna ay mbir yu bari yu mu def ci sharia nodd nak ci la bok abdullah ibn zayd dafa tok ba benn bis rek mu xey rek waxu ci daw daw yu metti ñew ci yenen tu bi
ne ko man dama gënt fekk boba avant boba dañ doon wax ne nañu ut ay jollole manam jollole yo xamne ay kolong-kolong la yu ñuy yëngal comme niñu def ci église yi nga xamne bu noddu joté rek ñi annoncer ko ñi yëngal ko lool lañ doon xalaat wala dañuy ut ay pot diko door pour bu nit ñi xamne waxtu julli jotna lool lañ doon hésiter né nañ ko ut ak duñ ko ut ci guddiga Abdullah ibn Zayd dal di gënt gënt ñi sako baatu noddi mu daw ñew wax yenenbi sallallahu alaihi wasallam né ko man dama am duma gënt dama gënt di ut manam di for ab pot wala lo xamanteni mom lañuy yëngal bu waxtu julli joté ama genté diko for rek ben way dama taxawal ma taxaw mu nama bayiko sanil lool baxut waro len ko jëfëndiko kay ma wax la ay kaddu yo xamne bu ngeen ko waxé bu dé len ko wax bu heure julli joté bu ko défé mu daldi ko sax sa batu noddi Allahu akbar ba mu jeex Abdullah ibn Zayd xey ñew wax ko yenente bi nako ni nako yenente bi nako mi ngok kon li moy nodd kon li moy annoncer waxtu julli neko nak Abdullah ibn Zayd beug kontane beug bet ci xibar bi nga xamne yalla inspire nako ko wahyu nako ko manam sanako ko ci nelaw legui lolou mom ndam la jëmmi lolou rek ndam la jëmmi lolou mom privilège bu reere la legui nak kon déjà dafa won dafay xaar yenente bi nako demal nga noddi demal nga annoncer ko ci jakka ji yenente bi nako taxawal munako joko bilal mom mo la gëna yanji kaddu mo la gëna yanji baat demal nga sako ko mu mokal ko mom muy def lolu muy nodd lolu liñ ci jàngé rek moy sharia nekete yo dul lepp la yalla jox yenente bi mu jaaré ko ci jibril jaar ci yenente bi jox ñuko amna ci yo xamanteni comme lu melni nga xamné yalla jox na cër ben nit ci nitam yi nit ñu bax ñi daliko ko sax waye mu ñew yenente bi daliko ko nangul daliko approuver daliko cacher daliko signé dal ci gattal waye fofa yit benen jangat bu sew sew bañ fay jangat moy yenente bi nekkon na ko xamanteni ku manu la ku mana doxal justice sociale mbir mu nek dañ koy jox ko ku mérité wo Abdullah ibn Zayd malgré que mom mo gënt noddu waye nak gëna Allahu akbar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
daal ji dem ci ritual yi moy daal ñe dem ci yeen dañu wara tare dimanche inshallah ñu ci wo ñepp so so ki be ñepp ñu leen ci wo inshallah kepp ku ci yalla mulu na jew ku mulu di ñi fi tew tewal ñu tew ñu leen ci ñu leen ci ñu ko yina la ñen day xel wu wax jakk ji nak ñi la tudde ñun mom ay nawle yo xamanteni day yo dañu fay yobax ñu am suñu kilifa bo xamne am na kilifa doyna kilifa man nañu bonni la moy suñu baye moy faal mi nga xamne moy serigne bi di imam rati tay ji ci sima so wutif suñu baye man def faal yalla dafa dogal mo am ak ñatt barki dem lu fi joge mu tolo alje wala dimas la fi joge wa mota am ci yene jitté yu nekk tay mota ñu waye yalla ñu koy ñaanal yalla yi té yalla soti ba yeneen addu ma yeneen addu mo téw ci kaddu ñu yalla li moy dox leen di dakk yi su koy be dal kon yi té ñoo bay ñu la fi té ñi leen té ya Alhamdulillah ma sha Allah kaddu yi amna solo ñi nga am mbekté bu baax baax ci kaddu yi ak ñaan yépp yalla nako yalla nangu fi barke ndé sallallahu alayhi wasallam bepp julli guñu fi julli rek yalla nako yalla nangu yalla motali sanje bu baakha baax fi barke ndi sallallahu alayhi wasallam comme mu melni rek lool mo nekkon jotaay bi mo nekkon teway bi di sap teway yu sakku ñaan comme niñu liñ leen ko waxe rek and ak suñu mbokk yi nga xamna ñoo ñu top ci ci wasor tv rek ñu bokk abonné ci chaîne bi te partager vidéo yi rek ndax way kata arab da fay wax ne adallu ala al khair ka fa'ilihi kep ko xamna ya nga dimbalé lu baax rek ya ki ko jox yonay bokku tiyabu kon bu nefe lol mo nekkon kaddu yi rek in uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiqi ila billah wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh